asalaamaaleykum mbokki internetu Yeumbeul TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay tey nag yéen a ngi ci seen émission info navétane buñ ko indee tey umpule woo leen ne semaine bi passé Kër Massar Yeumbeul wala boog banlieue bi dañoo vibrer au rythme du navétane fële ci stade Alassane Djigo avec la finale départementale de l'ODCAV de Kër Massar mu nekk première édition tey nag dañuy ñëw pour wax ci final bi pour def benn débriefing par rapport ak final bi li fa jot a xew moo tax ñu invité benn koo xamante ne kàngam màcc na ci wàll mi ko xam ñu koy wax Badou Sarr nuyu naa la. ñoo ngi lay fay Adama. Badou Sarr nag bu ngeen gisee lu tax ñu invité ko Badou Sarr nekk na koo xamante ne yàgg na ci mouvement navétane yàgg na ci affaire yi mu nekk tey ji un membre de l'ODCAV de Kër Massar bi nga xamante ne ñoo organisé woon final bi barki démb mondial fële ci stade Alassane Djigo nekk tamit le chargé de com de la zone 1 de Kër Massar Badou balaa ñu xuus si waxtaan dañuy bàyyi nga présenté wu pour ñi la xam ko. salaamaaleykum mbokk Yeumbeul TV Adama ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la jaajëfal di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog Yeumbeul TV di ko suivre à travers chaîne YouTube wala à travers le Facebook di jaajëfal ñëpp di rafetlu invitation bi te di la wax bismillah. waaw Badou comme ni nga ko waxee émission bi li ko waral mooy dañuy def benn bref débriefing ci par rapport ak finale départementale bi nga xamante ne joué nañ ko barki démb fële ca Pikine. moo opposé l'ASC Farba à l'ASC Bokk Xalaat. Badou yow en tant que un élément du mouvement navétane ban vision nga am par rapport ak final bi mu nekk première édition. waaw Adama final bi dama naan réussite lañ ci am te mun naan sax réussite totale parce que bu yàlla defee ñu Kër Massar nekk 46e département ñu nekkoon ODCAV de Pikine jóge fa ñëw créé ODCAV de Kër Massar yàlla def suñu première année aussi ñu organiser final ñu organiser phase départementale invité ci les équipes donc bu ñu doyee ba final bu mel nii am ni mu amee ak ampleur bi mu am ak fi ko nit ñu doon xaar rek mun naa ni par exemple bu fekkente ni dañ doon séentu 80% am nañ ci 100% parce que bu ma nee 100% waxuñu financièrement wala mais dañuy wax en terme de mobilisation en terme sur le plan sportif sur le plan culturel parce que lépp dafa daje keroog mu nekk première phase départementale boo xam ne daal macha allah te di ñaan yàlla yi si ñëw dàq bi ñu jógee parce que wax dëgg yàlla boo xoolee ñaari équipe yi ko football keroog rek boo xoolee li ñu fa mobiliser ak li ñu fa daje da nga xam ne wax dëgg yàlla Kër Massar wane na boppam. gis nañ ne côté organisation côté festivité. département bi def nañ loo xamante duñ ne bokk mosul am Pikine. mais gëj na am Pikine. waaw loolu moom gëj na fa am parce que man mun naa ni seetaan naa final départemental bu nekk mais bi ñu dund keroog wax dëgg yàlla bu fekkente ni am na aussi gëj na am. parce que man am na samay mbokk yoo xam ne ñu ngi Pikine wala boog ñi vivre nawetaan dëkk Pikine ñoom chaque jour ñu ngi stade Alassane Djigo. nee nañ li ñu fi gis tey jour boobu moom suñu ko faa gis. waaw loolu moom mosuñu ko faa gis parce que match boo xam ne avant le coup d'envoi la ñu commencé di joxe récompense yi. ba bi ñu demee ba football 90 minutes dem prolongation 120 minutes teewul li match bi jeexee ñu kon leen joxe ay récompense nga xam ne loolu final bu ndaw wax dëgg yàlla final boo xam ne moom macha allah képp koo xam ne da ngay dund nawetaan da ngay dund sport di dund football keroog bi nga fa ñëw wax dëgg yàlla am nga satisfaction. dayoo final bi. Kër Massar waaw ODCAV Kër Massar dañoo bëggoon wane seen bopp. parce que première édition la. wala boog dayoo équipe bi la wala dayoo parrain bi la. waaw mun naa ni dayoo département bi la. parce que boo gisee département de Kër Massar li fi nekk ci ay talent ak li fi nekk si ñoo xam ne ay connaisseur lañ tey jii man dama ne xajatuñu woon Pikine heureusement aussi bi yàlla defee ñu am département bees muy Kër Massar ñu génnee fa les ASC parce que ku xool département de Pikine bi ñu fa nekkee ASC yi fi ëppoon doole ces dernières années mooy les ASC de Yeumbeul ñoom ñoo fa ëppoon doole donc bu ñu ñëwaatee créer la zone l'ODCAV de Kër Massar yi ñëwaat aussi am final boo xam dañu fa am benn équipe bu nekk zone 1 am fa benn équipe bu nekk zone 2 moo lay won ni Yeumbeul aussi desul ginnaaw département Kër Massar aussi desul ginnaaw parce que final bi mun naa ni la mu am yëpp boo xoolee ci wàllu parrain bi. muy le professeur Babacar Gueye. nekk conseil départemental nga xam ni kooku du ko ndaw. nga ñëw aussi si les deux équipes ASC Farba ko xam ne ay Farba du ASC bu ndaw. Bokk Xalaat de même
parce que Boqalaat bu ñu leen benn ASC la boo xam ne ma ngi dajale 14 quartiers. nga xam loolu du ASC bu ndaw. parce que mun naa dans la région de Dakar boo xoolee Boqalaat li mu fi mobiliser ci supporter di ko dugal ci stade bi man dem naa fu ne mais gisuma équipe bu ko fii dugal. si jamono yi ñu toll. donc kon final bi dafa wuyu dayo bi mu am. dama naan dayo la boo xam ne sax peut-être c'est une première mais bu ñu ko doon defaat déwén nga gis fa lu raw li fa gisoon keroog. yow en tant que chargé de com de la zone 1 de Kër Massar. ñu gis ASC Farba. nekk zone 1. yéen waa zone. nan ngeen di jàppale équipe yi nga xamante ne dañuy jóge parce que gis nañ récemment ASC Déggo demoon phase nationale. nan ngeen di jàppale équipe yi nga xam dañuy jóge ci zone bi war a dem représenter zone bi. waaw liñ ci mun muy boo amee benn ASC bu ñu ne mooy ASC Farba nekk mun naa ni équipe phare ci suñu zone sur le plan national donc bu fi Farba jógee war a fubal phase départementale ñun mënuñu lu dul accompagner ko. accompagner moo xam muy ci poos moo xam muy ci doole moo xam muy ci xalaat moo xam muy ci taxawaay te ku topp match Farba yi xam ni la zone une aussi des ñu si ginnaaw parce que chaque match dañuy dem seen regroupement motiver leen waxtaan ak ñoom jour ji aussi bu ñu demee stade di nga fa gis ku nekk ni ñu taxaw di ci jaajëfal le président Mbaye Dia ak Arouna Sow nekk suñu PCS de la zone nga gis fu Farba di génn moom ci taxawaay boo xam ne amaan dina egg fa xam ñun duñ fa mën a egg donc kon loolu aussi dañ ko siy jaajëf lu baax a baax tey wax ni bépp ASC boo xam ne ci zone bi la jógee war a représenter la zone tout Yëmbal day nekk sa ginnaaw léegi nag mu am baneen lu ci am parce que dañ daan jóge fii dem ñu ne benn ASC jóge na Yëmbal dem na di football Pikine mais boo xoolee léegi ak la nouvelle configuration mun naa ni day gën a metti mooy lan parce que équipe mag yi ñu si bëri bokk pour ne pas être trop égoïste Yëmbal la ñu féete. donc boo xoolee ku ci mel ni ASC Farba ASC Cosaan ASC ñoo déggoo des ASC Sanc bi xam nga ASC Neexle des ASC mag yoo xam ne sur le plan national am na lu ñu fi def. ñooñu bu ñu leen boolee ci benn département ma ngi mel nga jël ay kuy yu bëri doo boole leen ci benn mbalka pour ñu naanandoo fa. du yomb donc kon mënuñu dul aussi képp ku génn pour représenter Yëmbal ak la zone rek ñun ñu dooleel la taxawu la ba boo tourné gis ñu doom benn jafe-jafe. gis nañ ne tamit par rapport ak rapport de force boobu bi ngay wax. équipe bu Yëmbal yi bi ñu nekk Pikine départemental bu daan jot bu ko déggoo jëlul. sanc bi moo koy jël wala Farba wala Cosaan wala yéen équipe yi nga xam ne wala boog Jokkoo bu Malika wala genre. ñu gis ne jóge nañ Pikine ñëw. Kër Massar mais teewul ba léegi équipe Yëmbal yaa ngi fiy jaay seen doole. du ma ne sax jaay doole mais ñi ngi imposer seen leadership par rapport ak nawetaan boobu noonu. lan mooy secret wu nawetaanu Yëmbal. waaw loolu zone 2 zone 3 bi. loolu aada dañuy sawar ci wax ci parce que bu yàlla defee ku xam football banlieue. xam ni Yëmbal daf ci am doole. ku xam parce que Yëmbal ay internationaux jóge nañ fi am nañ fi yoo xam ne am nañ fi ay sélection équipe nationale ci ay années. 95 96 xam nga donc mu nekk dëkk boo xam ni gox boo xam ni football yàgg na fa dégg wiiw donc bu ñu demee ba tey jii de même que Malika noonu la meloon mais boo xoolee ces dernières années Yëmbal dafa récupérer lu bari ci département bi parce que comme ASC yi ngi fi tudd yëpp di ASC yoo xam ni sur le plan footballistique dafa am taxawaay bu ñu am sur le plan de la mobilisation aussi ñu am taxawaay bu ñu am parce que tey jii nii Farba foo ko tudd ci Sénégal ñëpp xam nañ ko Cosaan foo ko tudd ñëpp xam nañ ko ASC ñoo déggoo bien vrai que defagul résultat yu extraordinaire au niveau national mais ma ngi def résultat yu extraordinaire yoo xam ni képp ku dëkk Yëmbal wala képp koo xam ne yaa ngi ci diggante Pikine ak Kër Massar bu ñu la nee ñoo déggoo sa xel day dem Yëmbal képp ku nekk Dakar aussi bien vrai que defagul résultat yi Farba def wala leen mais fu ñu nee tuddee Farba nga ne Yëmbal dëkk mais fu ñu nee ñoo déggoo aussi nga ne Yëmbal dëkk parce que mooy équipe boo xam ne aussi macha allah ñu ngi am ay joueurs yoo xam ne yu extraordinaire yoo xam ni ku ci football ñoo déggoo cette année déwén nga déggoo ci championnat Ligue 1 wala Ligue 2 donc mu nekk ASC yoo xam ne macha allah donc kon dama ne Yëmbal dafa téeli mu moom parce que buñ demee Pikine dafa imposer ñëw Kër Massar ñi am nouvelle ODCAV donc Yëmbal dañu war a gën a dëggal seen bopp te wax dëgg yàlla ci côté boobu aussi ku ci xool xam ni Yëmbal am nañ ci taxawaay boo xam ni cette année c'est une première. mais année yii di ñëw aussi di nga gën a gis ni Yëmbal am nañ ci taxawaay parce que taxawaay boobu aussi foo dem tey jii par exemple Kër Massar boobu ñu wax boo fa taxawee
bu ñu leen newoon tey ba kan mooy meilleure équipe du département Kër Massar ña dëkk biir Kër Massar wala Malika wala benn barak Yëmbal la seen xel di dem. donc kon loolu dafa nekk loo xam ni lu lu ñu jël du luñ ñu may mais lu ñu liggéey ba moomal ko suñ bopp la. waaw avant ñuy dugg ci match bi entre Farba ak Bokhalaat parce que en tant que spécialiste am na loo ci war mën a wax. la ñuy ñëwaat ci côté organisation bi. parce que gis nañ ne le parrain c'était le président du conseil départemental. le professeur Babacar Gueye. léegi xam naa dañuy jéem a dugal ci ligne koo xamante ne ku ko jege la dañuy jéem a dugal. En direct monsieur Baro di son chargé de com. parce que gis nañ ne tamit le professeur def na lu bëri ci final bi. parce que boo xoolee stade bi ni mu taaroo. nga laajte kuy la parrain nga ne c'est le professeur. d'ailleurs moom moo waroon nekk le parrain naturel. parce que c'est le président du conseil. mais boo duggee ci stade xam ne kii parrain bi am na lu mu def ci stade bi. wala boog am na lu mu def ci final bi. xam naa sans plus tard dañuy dugal monsieur Baro asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. kilifa gi ñu ngi lay nuyu. waa ñu ngi leen di fay bu baax a baax di leen ziar di leen remercier bu baax a baax. yaa ngi en direct ci Yeumbeul TV. waaw ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp salaamaaleykum. maaleykum salaam. mbokku auditeurs yi wala téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Yeumbeul TV. nuyu bu baax a baax. di nuyu waa Yeumbeul TV yëpp. di nuyu Mame Diarra Sow ak ki ñu dalal. animateur du jour ak sa invité boobu. Badou Sarr chargé de com de la zone 1. Badou Sarr ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. di nuyu également waa zone bi yëpp. waa zone 1 di nuyu waa ODCAV bu Kër Massar. ak mbokki Yeumbeul yëpp mbokki département de Kër Massar di nuyu. ok monsieur Baro xam naa dañuy dugg ci dans le vif du sujet muy la finale départementale. mu nekkoon une finale historique pour une première entre l'ASC Farba et l'ASC Bokhalaat. le parrain naturel c'était le président du conseil départemental bi nga xamante ne yow yaa géré communication. gis nañ décor stade bi ni mu yànjee macha allah nan ngeen préparé finale boobu noonu. waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci laaj boobu. di si profité également comme ni ko waxee di félicité waat organisateurs yi. muy waa ODCAV bi. di remercier également ci ñoom tamit seen sagesse delloo cër bi ki ko moom muy le professeur Babacar Gueye. di président conseil départemental de Kër Massar. comme ni nga ko waxee rek donc c'était une première édition finale départementale. donc département bi wala boog Kër Massar bi nga defee département ba léegi. ñu ngi soog am finale départementale. yàlla dogal finale bi tamit ñu delloo ko mu waroon ci def ay taxawaay. donc xawoon na xat nag comme niñ ko xamee parce que ku ne xam na ni dañu xam ay contexte yu xaw a doy waar ñu toll. mais malgré ça comme li nga xamante ne ni moom mooy soxlaay askan bi. mu bokk ci domaine de compétence yi nga xam dañ ko transférer collectivité yi. muy wàllu sport. maanaam nawetaan. absolument donc dañ koy organiser. chaque année collectivité yi am ci wàllu. mais yi am ci seen wàll waaye tamit département bi tamit am ci wàllam. donc bu mairie bi mu jàllee donc ñu xam ne bu département bi moo ci des. ñu nag loolu comme yëfu président la ndax moom mooy parrain naturel bi wax nga ko léegi. donc mu def ci lépp loo xamante ne moom moo ci war. donc woo ñi nga xamante ne ñëpp ay acteurs lañ ci département bi ay acteurs de développement. ay tamit responsable autorité ñëpp. donc mel leen ci parce que tamit département bi du département bu président Babacar rek. mais département képp ku yeewoo Kër Massar ga. moo tax ñun ñëpp dañu leen cee impliqué bu ku ci nekk def ci taxawaay. parce que ñu mën a am réussite totale. waaw donc noonu lañ ko waajale woon président def ci tous les moyens comme ni nga ko waxee. ñi nga xamante ne moom la laaj. donc teg loxo bu baax a baax waa ODCAV. yaakaar naa bu ngeen seetaanee sax ci Yeumbeul TV su ma juumul. le jour de la finale le matin samedi matin. waaw donc def nañ le tour. des deux ASC. waaw des deux ASC. def nañ ASC Farba. saafonteeg supporters yi. parce que dafa am loo xam ne dafa am ci nawetaan mu nekk benn sew sew muy ñu ngeen di koy bàkkee souvent muy affaire violence ak yooyu. absolument. loolu mbirum nawetaan ñoo ànd. mais xëy na comme kilifa gi ñu ko tuddee dafa nekk koo xamante ne nii ñëpp dañ koo xam ci ku calme ku dal koo xamante ne nii
donc waxul dara violence. moo tax yaakaar naa sax c'est un parrain qui a été bien choisi. mu dem waxtaan ak ñaari ASC yi waxtaan ak ñaari supporters yëpp ñaari camp ñu xam ne. ak lu mën a xew ndam du dem ndam du dikk ndax ndam li yëmbal lay des. donc ndam du dem ndam du dikk ndam li ci département bi lay des. donc loolu moom moo nekkoon processus su waajal bi. léegi gis nañ ne le président du conseil départ gis nañ ne Kër Massar nouveau département. ñu ñëw di football final départemental ñu dem ba Pikine di ko fa footballee. par rapport ak infrastructure sportive yi nga wax noonu. ñu dégg ñu fort ci wéyu béy ne le président du conseil avec ses partenaires. ñi ngi jéem a ñi ngi ut am nañ site boo xamante ni ñi ngi fay implanter benn stade au niveau départemental ban information nga ñu mën a wax ci loolu. waa xëy na comme ni ma ko waxee léegi rek dafa nekk loo xam ne dafa xaw a jàmp. parce que dama fàtte wax ne ci li nga xamante ne moom moo ngeen baal ma rek ma ñëwaat ci tuuti ci cadre final bi. donc bu ngeen xoolee am na ay récompense yu am solo yoo xam ne président tamit génnee na ko teg ko ci loxo ASC yi wala boog ci loxo ODCAV bi mu teg ko ci loxo ASC yi. absolument moo xam jeu de maillot yi. moo xam trophée yi moo xam subvention yi yëpp. te loolu lu ko war la mu def ko la. donc nit boo fekkee lu la war nga def ko yaakaar naa tamit ñu jaajëfal la dara nekku ci. parce que am na koo xam ne am na lu ko war te defu ko. donc bu fekkee nit dafa xam li ko war mu def ko donc loolu lu am solo la. par rapport ak nag sa question bi xëy na duñ ci avancer de trop. parce que comme ni nga ko waxee rek donc comme dafa nekk yoo xamante ne ay puutum biir néeg la. xëy na avancé guñ ci trop moom moo tax duñ ci mën a sori. mais daal li ñuy bàyyiloo xel ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk département bi. surtout acteurs sport yi. mooy nañu xam ne président ci acteur sport yi la bokk. parce que ci ndawam moom boo nekkoon na ci ñi nga xamante ne nii ñoo jiite woon football fii ci département bi. particulièrement wala précisément ASC Diso. ASC Diso bu yëmbal président Babacar Gueye wala boog professeur Babacar Gueye nekkoon na président ASC bi. y a des années ci ginnaaw kon kooku xam na lan mooy solo nawetaan. kon kooku mooy solo sport ci biir gox wala goxaat yi. donc bokk na ci ay priorité am mooy fexe ba ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy jeunesse ñoom ñooy ndaw ñoom ñooy acteur football daloo leen njukkal mais daloo leen njukkal comment mooy fexe réaliser li nga xamante ne nii moom mooy le rêve de toute la jeunesse du département de Kër Massar mooy ñu am un stade d'envergure départementale. loolu ci ay projet la bokk te ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax. donc dañ ci amee résultat incha allah yu avancé yu concret donc dañ ko teg sur la table donc gën cee waxtaanal incha allah. merci beaucoup monsieur Baro. waa Yeumbeul TV ñu ngi lay sant di la gërëm. di tamit di leen féliciter ci gestes yi ngeen defal bu apport bi ngeen apporteel waa ODCAV ci final départemental bi parce que Kër Massar siggi na jour boobu noonu. département Kër Massar bi yëpp le professeur siggil parce que ñeewu ñoon waa Pikine sax dañ doon ñëw si ñun duñ xool nañu li ngeen def tey dafa rëy tout ça grâce au parrain le professeur Babacar Gueye donc ñu ngi leen sant di leen gërëm. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen tamit di leen sant di leen gërëm. di jaajëfal téléspectateurs yëpp. ak auditeurs yi ak li équipe bu Yeumbeul TV bi yëpp di leen wax ne vraiment mention spéciale à vous également. merci beaucoup gis nañ taxawaay bi nga xam ne def ngeen ko ci jour final bi. gis nañ également taxawaay yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci département bi. parce que jëloo leen seen liggéey rek yemale ko ci benn ruq mais yéen a ngi koy yaatal. absolument te tamit couche de la société yëpp yéen a ngi fexe nu ngeen laalee ba ku nekk mën a gis boppam ci département bi à travers appareil bi ngeen yor muy média. donc di leen ñaanal yàlla la fa leen cet mu gën a jëm kanam incha allah. amiin merci beaucoup directeur. merci à vous jërëjëf. waaw ki ngeen doon dégg léegi mooy monsieur Baro di le chargé de com du professeur Babacar Gueye mi nga xamante ne moo nekkoon le parrain naturel de la finale. ñu gis tamit mu dégager ci ay moyens importants. gàtte na ASC yëpp. gàtte na zone yi. gàtte na tamit waa ODCAV bu Kër Massar. à sa tête le président Mountaga Mal. mu nekkoon tamit benn jour bu historique daal vraiment. xam naa bu ñu jugee ci côté organisation côté ci parrain dañuy dugg ci final bi. le match. ASC Bokk Xalaat ASC Farba Badou Sarr. mu nekk match boo xamante ni gis nañ pendant les 90 minutes. du temps réglementaire match bi dafa tëju woon trop. pour yow lan moo waroon loolu ñaari équipe dañoo ragalante woon wala.
waaw ñaari équipe dañoo ragalante du ma ko wax parce que ku xam ASC Farba xam ASC Bokk Xalaat envergure bi ñu am tey jii góob ma ni ñaari équipe mën nañu daje di football ci benn match ñu ne ñaari équipe dañoo ragalante mais dafa fekk ni ñaari équipe yoo xam ne presque mun naa ne plus de 25 ans daje wuñ parce que ñu ngi mujjee daje terrain central. te bu ñu dajewoon aussi dana nekk benn duel boo xam ni duel au sommet la daan doon dañ nekkoon ñaari équipe yoo xam ni gars bi daan dañ nga dégg ñu ne ñaari vert blanc yi ñooy daje. mu daan nekk match yu mag yoo xam ni daan na doy waar ci côté bu ne. bu yàlla defee ñu demaat ba 2022 ñu war a football final phase départementale mu nekk zone 1 de ODCAV de Kër Massar. donc du doon match bu yomb. du doon match bu yomb parce que zone 1 daje ak zone 2 rek déjà. derby la waaw rawatina ñaari équipe yoo war daje boo seetloo keroog si ñaari équipe yëpp boo xoolee muy bokkalaat ak Farba yëpp sopp nañ seen taxawaay parce que ku xool entraîneur bokkalaat bi layter yi configuration bi mu andi keroog bien vrai que les mêmes joueurs ngay xool mais boo xoolee tactiquement soppi na taxawaay équipe bi. soppi na taxawaay équipe bi. parce que dañ daan gis ASC Bokk Xalaat boo xamante ne. seen joueur de côté yi. maanaam latéraux yi wala boo excentré yi. bu ñu yoraan bal rek danger de but day am. si. mais dañoo gis ne match bi ñoom. dafa mel ni dañoo défensif trop. waaw mooy li ma la wax ne la soppi na taxawaay équipe am parce que xam na équipe bi mu doon jàkkaar lool parce que boo xoolee sur le plan footballistique cette année dañ ne Bokk Xalaat moo ëpp doole. waaw Bokk Xalaat moo ëpp doole parce que képp ku xam football di seetaan football di nga xam ni sur le plan footballistique Bokk Xalaat moo ëpp doole Farba. mais nag Farba nekk ASC boo xam ni déjà turam rek gagné na équipe. di ASC bu mag am ay joueurs yu mag aussi peut-être du ñàkk aussi comme ni ñu koy waxee des fois équipe y a des hauts et des bas. Farba nekk si benn dimension boo xam ne aussi peut-être xaw na wàcc tuuti. mais ASC Farba moo fi nekk. donc ASC Farba boo dee dajeek ASC Bokk Xalaat waa Bokk Xalaat ñoom bu ñu tëddee nelaw du leen yomb. parce que xam nañ ki ñuy dayal léegi boo xoolee keroog laayitee ku ko xool bi mu yoree équipe ba léegi xam ne du kët bu ragal. du kët bu ragal kët la boo xam ne dafa bëgg une équipe joueuse équipe boo xam ne day football bal bi day daw. mais boo gisee bi mu dajeek Farba keroog muy final nekk benn match muy match boo xam ne aussi tactiquement. pare na ko te tactiquement aussi il a réussi parce que boo xoolee ay flanc muy Mbaye Fall ak l'autre dañ daan football dañ daan jël couloir yi. maanaam match boobu da nga daan gis day xool ay zone naan lekk leen couloir bi ñoom ñoo ko moomoon. parce que boo xoolee système bi teg keroog 4-3-3 boo xam tey jii nii ci gis-gis loolu ngay gis mais équipe bi buy attaqué ni muy attaqué ak bu pertee bal bi ni muy défendre ça bu ñuy défendre le seul attaquant am dañuy bàyyi ci kaw. ñaari militaire excentré dañuy nekk ay milieu bloqueur. seen siis bi day daw ba tafu si stoppeur bi donc cela veut dire Farba pour mu développer footballam du yomb parce que boo xoolee si même seen gardien bi rare loon taxaw si lignam parce que mu ngi sóor ni équipe bi comme day défendre en bloc moom aussi warul taxaw ci ay kawam. parce que boo xoolee parce que rare nga gis sax laay jóg di wax ak ay jouram parce que da nga xam ne kii pare na match bi de telle sorte que sur le plan technico-tactique il a réussi boo ñëwee côté Farba nekk équipe boo xam ne équipe bu mag la yàlla def aussi mu nekk équipe boo xam ni cette année ni fi nga ko daan xaare ak ni ñu ko daan gisee des na lu bari vraiment donc moom aussi dama naan ils ont réussi le coup. waaw Badou dagguma la dafa mel ni am nañ intervenant bu dugg muy Sidi Ndaw nekk tamit koo xamante ne xam-xam màcc na ci nawetaan. asalaamaaleykum. waaw maa ngi ziar asalaamaaleykum waa Yeumbeul TV. Sidi Ndaw ñu ngi leen nuyu. waaw Philippe maa ngi kontaan bu baax seen woote. waaw ñi ngi woon ci rapport de force entre ASC Bokk Xalaat ak ASC Farba umpale ñu ne keroog yaa ngi woon ci match ba yaa ngi woon ci tribune bi toog. maa ngi posé sama invité léegi Badou Sarr ne ko gis nañ ne 90 premières minutes ñaari équipe bi dañoo taxaw de tóora di xoolante est-ce que nekkul dañoo ragalante wala. non man gisuma ragalante c'est que juste nag xam nga maanaam final. amaana équipe mën naa dund lu bari te du ko géewaat. final moo nekk des moments yoo xam ne moment yi da ngay crispé wu. surtout nag final yoo xam ne ñaari xale ñoo ko doon joué. ñaari équipe boo xoolee ñaari équipe la yoo xam ne ñu si amoon expérience final bariwul. ñu si dem final bariwul loolu moo doon war ne souvent day nekk di xalaat di crispé wu loolu moo waraloon ne attaque yi du kay mais man ascendance psychologique souvent man gisoon naa ko si ASC Bokk Xalaat man loolu laa gis quoi man. damaa gisoon ne ASC Bokk Xalaat seen entrée seen concentration ñoo amoon un peu l'ascendance psychologique. pour yow ñoo gënoon a pare.
ah ASC Bokk Xalaat ñoo gënoon a pare ci match bi. non ñoo gënoon pare si match bi psychologiquement ñoo gënoon pare. voilà. psychologiquement ñoo gënoon a pare mais est-ce que ci football wàllu football feeñ na ci terrain dafa mel ni feeñul de. ah non si xaw naa feeñ. parce que boo xoolee Farba. seen maanaam ku xaw a changé sax match bi. boo xoolee si ay 70 ay quelques minutes lay soog a dugg. waaw mooy le numéro 14. nga xam ne am na talent kooku benn personne boo xam ne nit ñi amoon nañ si moom yaakaar ne moom rek mënoon naa def la différence. par rapport ak ASC Bokk Xalaat am nañu ñaari personnes yoo xam ne amaana ñoo ngi def différence. muy le numéro 10. et le numéro 9. waay munoo am benn koo xam ne c'est le meilleur buteur. Abdou Manga ak Lamine Dibala. mu nekk si Bokk Xalaat. normalement moom mu ngi doon def yenn kii quoi boo xoolee action yu Bokk Xalaat am ASC Farba am ko. waay. léegi est-ce que du tamit yenn spécialiste yi li ñu wax naan Farba phase départementale yëpp ci tiro bi la gagné ba egg si final est-ce que bëggul woon ndax Bokk Xalaat yóbbu ko ba tiro bi gagné ko. yaakaar ñu woon ne final bi si 90 minutes lay yem parce que dañoo liggéey boo xoolee Farba ku xam nawetaan. da ngay xam ne Farba si 90 minutes la liggéey. Farba 90 minutes la liggéey moo tax maanaam luñ doon gën a dem ñoom ñuy gën a faible. loolu affaire yi wane. mais boo xoolee tamit ASC Farba ñoom ñooy saraxe ñoom ñooy sànni ñoom ñooy def lépp ASC Bokk Xalaat il resté serein gisoo ñu saraxe gisoo ñu sànni gisoo ñu def dara même bu gars yi sànnee tamit dañuy reetaan daal di continuer seen match. ñoom tout le temps ñoo ngi si nekk si biir match bi. maanaam pour wane ne nawetaan dafa am ay réalité quoi en fait. est-ce que nekkul tamit nawetaan réalité moo taxoon Farba bëgg taxaw ci kawam pour xaar Bokk Xalaat yóbbu ko tiro bi gagné ko. waaw xam naa ligne bi dagg na. Badousa dañuy ñëwaat ci yow continuer yow ci fi ñoom yaa ngi woon ci. waaw maa ngi doon wax ci ASC Farba. parce que moom laa la sànq may la ku xool ASC Farba li mu andi keroog xam ne aussi moom la kër sa Aliou Diop soppi na équipe bi. soppi na équipe bi parce que Farba dafa nekkoon équipe boo xam ni boo xoolee ci zone raar nga daan gis Farba. comme ni ñu ko amee que seen ñaari côté yi di génn di dindi di andi. parce que boo xoolee le numéro 13 am na lu mu fa génn bàyyil waa ji cordo bal bi génn. parce que mu nekkoon ay fait de jeu yoo xam dafa doon am ci match bi. parce que nekkoon seen temps fort aussi dañ ko gérer keroog. Farba gérer na temps fort am de telle sorte que tiital na ci Bokk Xalaat ni ma ko mën a waxee. parce que boo xoolee keroog vraiment surtout leur axe central la le numéro 4. avec Julde. waaw match bu propre la ñu def amoon benn gardien bu serein aussi. Farba am gardien bu serein aussi gardien boo xam ni malgré ba bi muy jël bii aussi dafa garder sérénité am. léegi ci wàllu taxawaay bi nag mooy li ma wax rek parce que mën nga liggéey à l'entraînement defar sa équipe mais football bu 90 minutes. football day dem de au-delà de 90 minutes. parce que boo xoolee 45 premières minutes géré nañ ko. bi ñu jógee vestiaire aussi boo xoolee Farba taxawaayam sóor na Bokk Xalaat parce que psychologiquement ni ñu koy waxee Bokk Xalaat moo gënoon a pare. boo xoolee ñaari équipe ba bi ñuy dugg si biir terrain bi équipe bi ñuy présenté wu bi ñuy daw di nuyu seen supporter ku xam football dëgg xam ne ay joueurs boo xoolee xam ne joueur Bokk Xalaat yi ñoom ñoo gënoon a serein. parce que ci côté Bokk Xalaat mooy li ma wax sànq si kër su laay tëri rek parce que mun a am ko mel ni Ahmed Lampard am ku mel ni Mbodj. nekk say anciens am na entraîneur yoo xam tey match boobu bu ñu ko doon am dañ naan est-ce que du ma dugal ñi ñoom expérience wala lii mais dafa wóolu li mu am. wóolu li mu am moo tax keroog mu ñëw teg fa ay xale yoo xam ne aussi dañu résister jusqu'à les 120 minutes donc ci côté Farba aussi mooy ni ma ko waxee am na taxawaay bu ñu andi keroog soppi nañ xar kanamu équipe bi mais aussi dafa des. parce que ku xam Farba bi nga daan gis muy football gis benn Ousmane Diallo au milieu terrain gis benn Pa Aliou wala benn Paul ci kaw mais Farba boo xoolee xam ni ba ci Dame Fall. waaw mais xam nga Dame Fall boo ñëwee bañ na Dame Fall ma ngi si banc bi rek war ngaa xam ni am na lu xew. donc mu nekkoon benn opposition boo xam ne aussi lu yombul woon. parce que man dama koy wax benn waaye mu ne ma suñu match bi noo ko gisee. ma ne ko match bi ni ma ko gisee Farba équipe bu mag la. te xam naa ne bu fekkee dañuy xool sur le plan footballistique Bokk Xalaat moo ñu gën a pare. mais nag ñun dinañ def de telle sorte que bu ñu ñëwee dinañ ko wan ne ñun ñooy équipe
mag bi te lii ñu teg fii ñun ñoo ko moom dinañ ko jël si. malheureusement aussi ni ñu ko bëggoon demel woon noonu mais di wax lépp dara génnul yëmbal parce que lépp yëmbal la des bien vrai que kii daa nekk zone 1 kii nekk zone 2 ñu frontière oo donc lépp dama ne yëmbal la des donc di féliciter encore une fois l'ASC Bokkalaat parce que nag dafa nekk ASC boo xam ne dañu liggéey parce que dañu ñëw defaru amuñu dara ñi defaraat ñëwaat baaxul daaw ñi defaraat ñëw dem final gis nga final bi ni mu mujjee cette année ñu ñëwaat imposer seen bopp boobu moo waral ñu am li ñu am boo xoolee defe naa ils sont premiers de leur poule instant bi ni ñoom ñoo jur seen poule ñëwaat jël départemental mu war leen a motiver Farba aussi ñëw nekk ci benn moment boo xam moment bu xaw a délicat la parce que déjà match bi mu war a football bu ko jokkoo dooree dafa war a toog kon day toog donc mu football match bu rëy barki démb war a footballaat sa mercredi suba kon mu nekk loo xam ni si la ñuy mën a xàmmee équipe mag yi parce que amaana am na équipe yoo xam ne bu doon ñoom peut-être bu ñu ñëwee fa leen xaar doon fa gis mais man jàpp naa ne Farba défaite mënu ko démoraliser te défaite bi wax dëgg yàlla ils ont géré les 90 minutes bi ñu ñëwee 91 minutes si lañ jël but malheureusement bi ñuy defaraat aussi pour génn outil légalisation la ñu jël but di kaaw waaw mu nekkoon loo xam ne aussi wax dëgg yàlla. ñu des ci Farba tuuti. gis nañ ne Farba ay jamono. boo daan dégg turu Farba rek équipe mu tuddoon da nga daan tiit. mais léegi boo déggee Farba loolu maanaam équipe buy soog a judd ci nawetaan sax bu dajee Farba. day am confiance ne day dóor Farba. Farba lan mooy seen problème dañoo y a des problèmes internes wala. Farba lan la. waaw mi nekk ci zone bi xam équipe bi. waaw côté boobu nag des fois duñ ci mun nañ ci wax lañ ci lire mais duñ ci mun di sori. parce que nawetaan dafa nekk loo xam ni dafa sensible. te nawetaan aussi des fois dafa fiir bu yàlla defee aussi nga nekk ci benn zone. nit ñi xam la fa miin la fa peut-être say analyse aussi dafa am fu muy yem. parce que malheureusement ñun fi ñuy waxee bari na mais aussi nit ñi fi ñuy déggee aussi Sénégal dafa naqaree waxee. moo tax côté boobu aussi dañ ciy mën a wax li nga xam ni noonu lañ koy dundee te noonu lañ ko gisee. Farba nekk benn ASC boo xam ni ku ko xool. Farba bu demoon phase nationale finale jël ko. ak Farba bii ñu xool xam ni ñàkkul ni am nañ ay jafe-jafe. mais li ma wax à chaque fois rek équipe nawetaan yëpp dañ koy dund. mais nag day toll foo xam ne équipe bu mag bu koy dund si la war a mun génn avec la tête haute. parce que tey jii mun naa ne équipe yu mel ni ASC Jàmbaar si ni ñu ko mën a waxee ñun ñi nga xam ne lañ jàpp équipe yu ndaw ASC Jokkoo ASC Africa mun nañ ko am sax mu des fa mais jàpp naa ne Farba bu ñu ko dundee bu ñu ñëwee déwén dafa war a soppeeku. parce que nit ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi. mais ay problème ay détails ndaw moo fay nekk kii la àndal kii la àndal te man gëm naa ne Farba bu ñu toogee waxtaan. dinañ ñëwaat ak force. te gëm naa ne force boobu bu ñëwaatee aussi équipe buy naqareetee lay doon. parce que leneen Farba ku siggi xool Ibra Ndiaye ci stade bi rek. def naa si xel war naa dal. te ku mel ni Ibra Ndiaye aussi du nekk biir Farba di seetaan yéen nii. ñàkkul ni ma ngi siy dox ay jéego. ma ngi siy wax ak ñi mu ci war a waxal. donc supporter aussi dinañ naqaree gérer parce que gañe la xam. Farba gañe la ñoo xam Farba équipe loo xam ñun bañ juddoo la dañ ko fekk muy gañe. donc boo toogee gañe woo. wala nga xaw a wàcc tuuti dina métti ci supporters yi. mais di leen wax football moo mel noonu. nawetaan moo mel noonu da ngay gañe ñi nga doon gañe rek leen gañe jël seen bagage dem ñibbi donc équipe bu tollee si benn descendant bi aussi li ñu mën rek mooy waxtaanaat seen biir te xam ni ndamu Farba mooy ndamu Yëmbal. parce que Farba mooy équipe boo xam ni fu mu paree bu jugee Yëmbal xam ni Farba jug na. donc di leen ñaan ñu waxtaan seen biir xool bu fekkente ne dafa am ay jafe-jafe ñu xool nuñ ci waxtaanee bu fekkee ne aussi du ay jafe-jafe mais aussi liy arrivé équipe bi moo ne arrivé des fois nga ñëw bu baax des fois nga ñëw du baax ñu defarwaat rek te xam ne Farba aussi wax dëgg yàlla sagu Yëmbal la. xam naa balaa ñoo continuer dañuy jéem a dugal keneen koo xamante ne xam-xamam màcc na ci wàllu nawetaan muy Diop Daaru. Diop mon ami koo xam ne nawetaanu Yëmbal am na lu mu ci xam lu bëri. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. kilifa gi nuyu nañ la. ñu lay ziar. Diop Daaru yaa ngi en direct Yëmbal TV ci émission info nawetaan. ñu am comme invité Badou Sarr di chargé de com de la zone 1 de Yëmbal. ñuy def benn débriefing ci finale phase départementale bi am semaine bi passé muy diggante Farba ak Bokkalaat. question bi ba leen njëkk a posé mooy Diop yow en tant que koo xam-xamam màcc na ci nawetaan posé naa ko Badou Sarr sànq ne ko match bi dañoo seetlu na 90 premières minutes yi ñaari ASC yi ku ne dafa taxaw presque nangu ñoo jël initiative lan moo waral loolu dañoo ragalante wala lan la. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. salaam. maa ngi leen di
ziar di nuyu sa invité boobu Adama maa lay nuyu. waaw maa lay fay. di nuyu Badou sama waay la xamante nañu baax a baax Badou. di ko encouragé di ko remercier aussi di ko encouragé baax gis naa liggéey bi mu def ci vraiment ci zone 1. di ñaan yàlla taxaw ko baax a baax. donc pour revenir à ta question. keroog ci final bi. donc boo gisee loolu en premier mi-temps bon set bon d'accord ma ci ñaari bi dañoo taxaw. booy set da ngay bëri Farba moo taxaw. par exemple boo nekk bloc médian taxaw joué pas di préparer ay comptes. boo xam donc dama def ay initiative moom it. boo xam ne très offensif. mais benn moment boo xalaat seen milieu terrain Farba da koo nangu. waay. fàttali seen couloir yi ci Manga ak ci Lamine léegi nag boo xaat boo xaat déjoué. en deuxième mi-temps bi ngay correction la génnee Bilal. génnee Toumani. dugal Charles ak beneen milieu terrain bi beneen boy numéro 2 bi. ci la Farba nag daal di wàcc carrément boobu nag asso yi bëri na trop. donc Farba à mon avis il fallait mu jël bi parce que Farba amul benn argument aussi ci kaw. il faut dire la vérité offensivement Farba n'avait rien. Farba avait milieu terrain et une défense. dañoo daw surtout le gosse la Van Diak. mooy boy bu xees boy bu njool bi. daa fay excellent match benn mois rek bu ci crampe. parce que li mu daw li mu joxe moo bëri parce que Farba a trop défendu. donc boo xaar da ko ëpp doole offensivement man loolu laa ci gis quoi cette question boobu. voilà est-ce que nekkul ne tamit Farba gis nañ ne phase départementale match am yëpp mun naa par tiro bi la ko gagné est-ce que bëggul woon nax bokk xalaat parce que xam nañ ne Farba équipe mag la est-ce que bëggul woon nax bokk xalaat yóbbu ko ba tiro bi gagné ko moo tax mu taxaw ci kawam. fa la ko bëggoon yóbbu. Farba amul argument donc dañoo jéem a jouer ay compte su amee compte bu am dara mu jël. mais li mu bëggoon mooy taxaw xaar boo xalaat su amee dara mu dugal. léegi nag jéem ko yóbbu tiro bi parce que booy xool Farba man bon yàgg naa saan Farba. mais pour man Farba mooy équipe bi moo gën a faible ci Farba ma gis personnellement. pour dire la vérité. parce que boo xoolee en demi-finale et en quart de finale booy xool équipe bi xaw na ko sonal trop équipe U19 bi keroog seen demi-finale bi sonal na ko trop. ba Farba chance la amee dem demi-finale dem tiro bi gagné. donc à mon avis vraiment je pense que ne keroog moom boo xaar moo ko bu doole. donc da boo nax boo xalaat comme ni nga ko waxee effectivement. yóbbu ko tiro bi pour gagné ko. mais est-ce que tamit tactique de jeu bi entraîneur bokk xalaat bi indi parce que gis nañ ne offensivement équipe bi dafa feebuloon trop ci kaw est-ce que loolu tamit taxul match bi xaw a métti ci waa bokk xalaat tuuti. j'ai pas compris offensivement kan moo feebuloon Farba nga bëgg a wax. non offensivement bokk xalaat maanaam seen maanaam Lamine Dybala ak Manga liñ maanaam boo xoolee yeneen match bokk xalaat yi ñoom ñaar ñoo daan yor jeu bokk xalaat alors que match bi ñoom ñaar feeñuñu trop. waaw c'est normal xam nga feeñu. parce que loolu mooy atu boo xoolee France supposons ma def benn parrain France. à la coupe du monde Mbappé la gars yi tee. waaw Mbappé kese la gars yi tee parce que atu boo xalaat c'était Lamine ak Manga. léegi nag Farba ci loolu lay joué jéem ko déjoué jéem a téye loolu mais malgré ça Manga je pense il a fait son match. waay Lamine moo doog a tuuti rek mais Manga a fait son match génn fa génn yu bëri. je pense que ça mais en premier temps l'entraîneur boo xalaat Khadim que je salue au passage. il était trop offensif parce que quand tu mets Toumani. j'ai vérificateur avec Baye Mbodj. Bilal Toumani Baye Mbodj ci sa l'expiration loolu taxul mu sonn après. en deuxième mi-temps il a rectifié mu génnee Bilal dugal beneen milieu terrain mooy beneen numéro 2 bi booy woowu. ñu ko dugalee j'ai oublié son nom équipe bi xaw a stabilisé tuuti. après bu ñu génnee Toumani nag Charles la ñëw nag là ils ont bouffé le milieu terrain. waaw Farba amatul argument léegi il est répété. parce que Farba dafa récupéré woon milieu terrain bi. daf ko nangu woon. dafa nangu milieu terrain bi mais ni ko nangu milieu terrain c'est récupérer des balles mais offensivement ba leen ñëwaat. amuñu benn dara Farba amul dara ci kaw. lu dem ñëwaat. benn aussi man j'ai pas compris l'entraîneur de Farba quand il sort des jours et il met Dame Fall. Dame Fall je pense que aussi jeexal na instant yi. bi mu duggee Dame Fall génnee le numéro 3 xaw ma numéro 2 mais maa boobu amu ci benn argument. foofu man j'ai pas compris le changement parce que Dame bi ñu ciy toll kenn ñëpp nangul nañ ko mais benn mois aussi. si j'étais à sa place man je mets pas Dame ah wala bu defee 3000 euros bi ma dugal ko. mais foofu boo dugalee Dame il day wàcc. donc loolu la quoi waaye. Diop ñu ngi lay sant di la gërëm. jërëjëf Adama. waaw kay merci beaucoup. ci participation bi. allez merci beaucoup jërëjëf. ok waaw comme ni ngeen ko déggee Diop Darou ngeen doon dégg moom tam mu nekk koo xamante ne
xam naa Badou Sarr xam nga ko. ko xamante ne kàngam la ci wàllum nawetaan. parce que stade boo dem da nga ko fay fekk. boo daral mu dëkk guney daaru njaago moo tax ñu koy woowee Diop daaru. Badou Sarr dañuy ñëwaat ci final bi. gis nañ côté mobilisation. stade bi feesoon na dell. bi ma duggee ci stade bi sama xel dafa dem ci final phase nationale. Farba Bendula. parce que match boobu maa ngi foon ci ñi jëndoon ticket. ñëw fa 17h ci match bi waroon commencé 18h je sais pas. te dugguñu ci laa bokk. bi nga ñëwee yow stade gis mobilisation bi. lan la def. waaw ci côté mobilisation moom wax dëgg yàlla ku xam ñaari ASC yi xam ni waru la bett parce que li ma la wax sànq ne la Bokhalaat nekk ASC boo xam ni ma ngi dajale 14 quartiers. ci 14 quartiers yooyu mu nekk 14 quartiers yoo xam ne duñu ay dormeur. ñëpp noonu la ñu bëggee nawetaan noonu la ñuy toppee ASC bi donc nga ñëw Farba aussi parce que dama ko wax benn waay kilo moo ne ko Farba li mu amoon Bokhalaat daf ko récupéré parce que Farba moo doon dugal léegi public Bokhalaat moo ko récupéré. Farba moo daan football bu rafet léegi Bokhalaat moo ko récupéré. Farba moo daan yëngal ba boo xoolee ay supporters naan ñii fu ñu jóge naan boo xoolee dèjà la noo dëkk bi rek. Farba la jóge bu waa Bokhalaat ñëw ba récupérer la noo dëkk bi parce que day am fu bëri fu ñuy méngoo ñoom ñaar. parce que boo xoolee ñaari équipe parce que man final li ma si xawoon tiit kilo rek mooy bu ñëwee da ngay séparer équipe yi da nga naan Farba fii ngay toog Bokhalaat fii ngay toog. mais inquiétude bi ma si doon am mooy ñaari vert blanc la. bi ma demee Bokhalaat ñi ngi ko doon wax naan. bu ñëwee est-ce que ñoom duñ teel a dem 8h. exactement teel a toog seen percale. exactement parce que man dama doon li ma ci doon tiit rek mooy nga ñëw ne waa Farba fii nga yem waa Bokhalaat ñu ak seen vert blanc doo mun a xàmmee. mais nag ci côté boobu aussi xaw ma ndax lu waa Bokhalaat waajal la xaw ma lu ñu wax mais wax dëgg yàlla gis naa fi keroog loo xam ni wàññi na violence bi. parce que boo xoolee ñoom yi ñëw kër dañuy andi seen orange noir yooyu boo xoolee ça veut tout dire. parce que tey bu ñu andoon vert blanc mënoon na gën a metti. pëcc xoolee andi mais wax dëgg yàlla côté boobu xaw ma kan moo leen xelal loolu mais am na lu ñu fa wàññi lu bari. parce que ku xam Bokhalaat aussi xam ni Bokhalaat du stade ba mu fees. sa wax naa la ko sànq man damay seetaan nawetaan zone bu ne dafay dem damay seetaan championnat Sénégal fu ne mais Bokhalaat li muy dugal. ci 3 années yi li muy dugal ci stade ci ay nit amul équipe bu koy dugal ci région Dakar ci ay nit. amul mobilisation moom Bokhalaat moo ci toog. mobilisation Bokhalaat moo ci ëpp doole. Farba boo xoolee aussi li mu fi andi keroog gëj na ko andi depuis phase nationale ba. depuis phase nationale bu ko par buy football terrain bi léegi daanaka doo fa gis kenn. parce que ñu si bëri da ngay day ñëw c'est des fois ñoo la ñun final la ñuy xaar. parce que équipe la boo xam ne miin nañ yoon final xam nañ ko. mais nag si mobilisation moom wax dëgg yàlla keroog moom képp ku xam ñaari ASC yi xam ñaari zones yi li ñuy représenté mobilisation wax dëgg yàlla waru la jaaxal. côté Bokhalaat jeunesse bi nii est-ce que nekkoon na tamit dañoo xiif coupe. parce que Bokhalaat dafa traversé un long moment. waaw boo xam ne jëlul coupe. waaw Bokhalaat final perdu ak sans verdict final yu yàqu. waaw parce que boo xoolee Bokhalaat perte na 4 final am ñaari sans verdict nekk équipe boo xam ne aussi daf ko soxla woon. ba boo xoolee massam contre l'ASC Andi Jubo final boobu mu perte ak ni mu ko pertee rek da ngay xam ni mun naa ni sax sans verdict la mais ci biir match bi daf ko perte ni ñu ko mën a waxee. mais boo xoolee Bokhalaat ci jamono jooju boobu la commencé woon defaru di jënd ay joueurs di andi di soppi xarkanam équipe bi chaque année mu changé ba en 2019 bi ñu fi andi ñoom ak central ñoom nooy nag ñeneen ñi nga xam ne Bokhalaat ma ngi doon changé. léegi nag ci changement boobu noonu aussi. parce que li ñu naan l'appétit vient en mangeant. parce que taxul ñu bàyyi seen mënin parce que li ma gëm ñoom loolu lañ def mooy sport booy defar booy construire bul yàkkamti. te Bokhalaat dañu yàkkamti boobu ñu deful nag moo waral ñu am li ñu am keroog. parce que équipe la boo xam ne ci 3 ans yëpp dañu commencé woon defaru ndànk-ndànk di jug benn escalier di jug ndànk-ndànk chaque année ñuy teg benn pas mais cette année wax dëgg yàlla dañu wane seen doole dañu wane seen bopp. parce que gis nañ boo xoolee Bokhalaat bu ñuy entraîner nga xool Bokhalaat seen staff. Bokhalaat nañuy dugg see terrain. t'as l'impression que ne yow équipe professionnelle nga am équipe championnat Sénégal professionnel nga am. waaw parce que amul dara lu leen par exemple Teungueth FC wala Jaraaf lu ñu ëppalee Bokhalaat. waaw loolu moom wax dëgg yàlla ñoom dañu redefee. parce que boo xoolee Bokhalaat bu ñu ñëwee moyens yi ñuy sol. blouson yi ñuy sol. nga xool seen banc. seen bouteille doo ñu fay teg. seen boîte pharmacie parce que ñoom dañu ñëw soppi lu bari. Bokhalaat dañu ñëw soppi lu bari moom laa wax sànq may la dafa loo xam ne Farba daf ko yoroon Bokhalaat daf ko rek
récupérer dafa loo ba fa def boo xoolee daf ko récupérer léegi nag boo xoolee seen taxawaay ak seen gis am na lu bëri loo xam ne sopp parce que da nga gis ASC bari yoo xam ne dañuy roy si ñoom ci lan mooy ci lu positif boo xoolee dina ñëw sol mooy rafet dina ñëw sol blouson yi rafet seen da nga daan gis équipe bu ñëwee dañuy solo bàyyi entraîneur yi mais boo xalaat fu mu sañseel entraîneur sañseel staff technique am da ngay xool équipe yi mu football yëpp bu ñu ñëwee dañuy sañse ba sañseel seen staff technique parce que mooy lu muy benn plus boo xam ne andi nañ ko ñu am benn président boo xam ne aussi wax dëgg yàlla muy un sportif di koo xam ne aussi wax dëgg yàlla dafa bëgg gox bi absolument bëgg goxam tax muy def moyens yoo xam ni des fois sax yow da nga yéemu da nga naan nit nan la mën a defee lii ci biir ASC parce que doon sportif bi mu doon ak bëgg gi mu doon pare boo xoolee nekk benn ASC boo xam ne ay sportif rek ñoo fa daje parce que da nga dugg si yenn ASC yoo xam ni da nga xam ni ASC yoo xam am nañu vécu am nañu lépp mais sportivement dañu dee mais boo xalaat boo fa demee bala nga xam nga dem seen terrain les dimanches seen vétérans yi bu ñuy football nga xam ne ñii football la ñuy dund te ñooñu ñëpp nekk fa di football ci vétérans yi ñoom ñoo ŋànk équipe bi ñii seen doom ñooy football ñii seen jarbaat ñooy football te boo leen gisee ci kaw ñoom ñëpp benn bloc la benn say la parce que wax dëgg yàlla moom boo xalaat seen ànd boobu ak seen taxawaay boobu dafa war a nekk loo xam ne yëmbal yëpp dañ ci war a jël exemple yëmbal yëpp dañ mooy li nga wax sànq ne booy xanaa duñu xiifoon ko mais la waaw duñu xiifoon parce que dañ ko yàgg bëgg parce que boo frontière ak ASC déggoo frontière ak ASC neexle muy ASC yoo xam ne dañuy gagné nga dem côté géej waaye ASC nga frontière dañuy gagné nga toog gis benn ASC bees ñëw muy ASC manko ñëw sosoo ak yow ASC lakkal nekk nga gis ñu commencé nekk ci yoon boo xam ne yoonu gagné la ñu nekk yow da ngay jéem a wane sa bopp balaa ñëw jukk parce que boo xoolee dama ko benn ma ne ko boqalaat day bañ manko siif ko moo tax bi manko ñëw boqalaat dafa yokk cere doole ñeex ni ko booy waxee te wax dëgg yàlla am taxawaay boo xam ne it képp kuy dund football te xam football nag da nga leen di nangul da nga leen wax parce que man dama leen su may wax du ma wax en tant que Badou Sarr bokk zone 1 wala en tant que Badou Sarr bokk ASC Jàmm mais dama en tant que Badou Sarr sportif bi wax sportif bi nag buy wax pour man football la war a wax te wax dëgg yàlla football moom mënoo nekk sportif bëgg football bëgg nawetaan te doo bëgg ASC bokk non mënul ne manière bi ñu révolutionné mouvement nawetaan mënul ne vraiment ASC bokk xalaat xam naa dagguma la comme que ñi ngi doon wax ci côté organisation ASC bokk xalaat bi et tout ça dañuy dugal koo xamante ni il a participé à ça def déggal na ci loxo muy le président directeur général Ati Diallo asalaamaaleykum aleykum salaam DG nuyu nañ la waaw Adam la Gazette maa lay nuyu bu baax yaa ngi en direct Yeumbeul TV merci beaucoup jërëjëf ñu ngi doon def benn débriefing par rapport ak final bi fi nga duggee juste mooy fi ñu doon waxee encadrement ASC bokk xalaat staff technique bi en fait ASC bokk xalaat daal seen encadrement par rapport ak yeneen encadrement yeneen équipe nawetaan bi quel est le secret de cet ASC ba nga xamante ni la structuration est bien faite. waaw merci beaucoup. damay sawar ci tontu question boobu mais balaa loolu damay may ma nuyu sama président Badou. waaw. mi toog foofu noonu quoi parce que moom suñu kilifa la en tant que si mouvement ñun ñu nekk si mouvement ASC. nawetaan. et que mënuñu jël kàddu te nuyuwuñu ko le président Badou Sarr. merci. lay fay bu baax maintenant par rapport ak sa question. xam nga ASC moom man dama bokk ci ñi gëm ne que ne. une ASC 3.0 dañ ko war a organiser. mettre ko en valeur. lan mooy une ASC 3.0 mooy une ASC boo xamante ne non seulement sur le plan elle est organisée mais aussi sur le plan développement mu nekk une actrice. mun a participer au développement des quartiers. pourquoi pas sax dem ba créer des emplois pour le quartier pour les jeunes. donc boo xalaat nag fi mu jógee dafa sori. il faut le dire man je rappelle que 22 ans ci ren ñuy doog a gisee ñuy doog a amaat trophée. parce que 2000 dañu gëj a jël officiellement un trophée. mu metti woon yoon nag mu amoon une phase de transition mu amoon ay mag yoo xamante ne c'était retiré bàyyi ay jeunes yoo xamante ne bëggoon nañ defar mais xamuñu woon yoon bi et loolu mu dem di dem ñu ci liggéey muy am ay échec il faut le dire. échec yooyu tax ba ASC bi sax dem ba ñu boole ko ci parmi les ASC les plus violentes. wax dëgg yàlla. xam nga ñu jël fi une suspension de 2 ans jëlaat fi une suspension de 2 ans jëlaat fi une suspension même de 5 ans. 5 ans. suspension de 5 ans yooyu noonu c'était en 2016 loolu nag moo déclenché lépp. bi mu amee man bokk naa si ñu njëkk a taxaw ma ne non je vais appeler un ancien ami boo xamante ne ñun ñoo dégg dugandoo université muy le préfet Abdou Khadre Diop que je salue de passage tey mu nekk le président. man gis ko ma ne ko écoute man j'ai besoin que yow nga ñëw diriger l'ASC. bul def dara même boo xamul dara ci ASC yow viens diriger en tant que un préfet. le reste man ak samay ñooñ mun nañ ko liggéey. parce que xam nañ ne la vie associative la vie communautaire une ASC comment gérer moom xamoon nañ nan lañ mën a def pour am lu
absolument. donc fallait maintenant nag léegi réunir tous les fils de l'ASC képp koo xamante ne soit jaar nga ci ASC bi wala màggee nga fi wala juddoo nga fi wala vacancé nga fi sax te aujourd'hui tey mu nga nekk une autorité wala quelqu'un d'importance dëkk bi man ma mun la woo ñu mun la woo ne la kaay nga xool nan nga mën a jàppee nga jàpp maintenant avec un très bon management du président ñu dugg lu ñuy woowee sax lu ma mën a wax ñu dugg xalwa loolu en 2018 la ñu dugg xalwa def des ateliers dugg ci benn atelier boo xamante ne dañ ci génn de 2 à 3 jours génn ci tracé créer lu ñuy mën a woowee le plan de développement de Bokhla 2018-2028 2018-2028 boobu noonu ñun dañoo laal toutes les stratégies économiquement lan la ASC bi mën a def pour économiquement mu développé wu sportivement nan la ASC war a mën a organiser wu pour que sportivement mu am ay résultats financièrement nan la ñu war a mën a def pour que des finances mën a dugg ci ASC bi absolument. ak culturellement comment développer suñu patrimoine culturel local bi ba pare pour mun ko mettre en avant li nga xam day produire pour que ASC bi di ci périmètre loolu stratégie boobu document stratégique boobu permettre nañu ñëpp képp kuy doom Bokhla ba ñu dëkkul sax Bokhla des membres de la zone de l'ORECA def ci ay input wax ne boo leen defee li mun nga ci génn ñu jël leen lépp tënk ko ci benn 10 ans nag diggante 2018 ak 2028 bu ñu defee lii war nañ mën a egg fi loolu moo indi en terme de ñu commencé wax en terme de projet ASC bi jël son récépissé parce que yor na ko di bind ay projet di ko déposer fu mel ni ay Union européenne ak yenn ONG di capter ay financement di ko indi di ko investir ci ASC bi financement yooyu bokk na ci li tax suñu quartier boo fa demee da ngay fekk le terrain de football ay habitation la woon yu ñu délaissé woon dem seen yoon ASC moo jël ay moyens toj ko defar ko ba defaat def ci suuf ba mu nekkaat terrain de foot boo xoolee aussi alentour yi dañ ko clôturer pour ballon yi du dugg ci kër yi du yàq ardoise absolument. donc ci financement yooyu lañ ko jëlee bi ñu paree ñu ne bu ñu def rek ci football nañu defaat aussi beneen projet boo xamante ne Union européenne moo ko financé woon ak l'ONG bu ñu benn ONG bu ñu woowee CRET ñu defar tabax un terrain de basket derrière l'école primaire absolument. terrain de basket boobu permettre ñu am une équipe masculine ak une équipe féminine de basketball Benjamin loolu weesoo ñu dugalaat beneen projet au niveau du DER ñu amaat lu ñuy woowee benn boulangerie c'est-à-dire une mini boulangerie et l'ASC à travers pour que def ko boulangerie ñu embauché 7 personnes yoo xamante ne ci ASC bi leen dëkk fi leen juddoo fi leen jaroo fi leen defee lépp seen engagement envers ASC moo tax ñu dem defal leen formation dugal leen ñoom ñu koy liggéey donc sur le plan économique ak financier li ñuy defar indil ay retombées ñu loolu lañ ci jëlee tey terrain basket bi boo ci bëggee def manifestation mun nga ko jël boo paree nga loué ko à 20 000 francs absolument. le terrain de foot pour une heure de temps c'est à 2 000 francs la boulangerie li muy produire loolu noonu yëpp ñu boole yooyu noonu yëpp daf ñuy permettre ñun ñu am ay sources de financement yoo xam dañuy am autonomie donc loolu lañ commencé maintenant sur le plan sportif organisation bi ñu def moom mooy li ma waxaat rek dañoo woo bépp doom Bokhla je vous rappelle que le coach qui a gagné la coupe départementale c'est le frère du président mais l'année dernière moom moo doon diriger l'ASC Lakale et nous on a fait appel à lui fépp foo xam seen ressource Bokhla mi ngi fa expertise Bokhla mi ngi fa ñu woo ko ne ko kaay nga seere pour sa koñ et après mettre en place un staff boo xamante ne tey bu fekkee ñun man maay le trésorier de l'ASC mais chaque match man j'ai un plan de financement boo xamante ne dama ko mettre en place c'est-à-dire boo xalaat koo ci yee nga ne ko regroupement boo xalaat comme yàlla il est capable de te dire 400 000 francs la par match donc loolu ñun dañ ko dressé dem wuti ay financement wuti ay cotisation li koy mën a alimenter chaque fois ça dootuma amati problème soit du yëg day wàcc rek waaye du mën a gën a yéeg loolu 400 000 francs wala 200 wala 300 000 francs les entraîneurs aussi bu ñuy recruter ñun on recrute sous forme de contrat dañ lay fay joueur bi ñëw signé ñu xam ne carrément am ngay engagement am nañu ay engagement management boobu man je pense que tey jii nii moom moo ñu permettre mu am nag la supervision du président ak un comité de sages ñoo xamante ne y a les valeurs de l'ASC bi ñu koy créé le 15 août 1984 ñoom ñi ngi toogoon ñooñu nag chaque fois dañuy suivre est-ce que jeunes yi ñu ngi dund ci loolu ba léegi certes nag y a seen époque et y a ñun suñu époque mais toujours les valeurs de Bokhla yaru tey formation loolu toujours dañ koy veiller à ce que muy def ci ASC bi parce que mooy suñuy valeur donc loolu moo indi tey aujourd'hui je pense que ci biir diggante 2018 ak
ak 2020 bi 22 bi ñu nekk. dañ ci liggéey en termes économiques et financiers gis nañ ci dara mooy structure yi taxaw le terrain de football terrain de basket ak la boulangerie. maintenant sur le plan sportif 2019 on a été demi-finaliste. oui. 2020 nawetaan amul 2021 on a été finaliste. final bu amul perdu. zonal et après champion départemental. et je pense que toujours nag dañu bu ñu demee ba sori xamatuñ fi ñu jëm ñu delluwaat si plan stratégique bi décennal de stratégie bi xool ko. DG en parlant de cette finale départementale là finale bi gis nañ ne wax nga ko sànq ça fait 22 ans vous n'avez pas goûté au sacre ngeen ñëw tey 2022 ngeen jël coupe bi lan ban apport la mën a indil Bokhalaat jamono jii nii surtout gis nañ ne jeune koñ bi koo ci laaj danaan la bi ma juddoo ba léegi musuma gis fa Bokhalaat jëlee coupe. waaw premièrement li mu njëkk a indi li ñu njëkk a seetlu moom mooy c'est l'union autour de l'ASC. parce que tey mag ndaw góor jigéen koo ci gis dafay fier ci dëkk Bokhalaat. coupe boobu loolu la njëkk a indi leneen li coupe bi indi tey jii mooy que enfin y a des jeunes yoo xamante ne ñi judd en 2000 mosuñu woon gis coupe Bokhalaat aujourd'hui gis nañ ko. et loolu moo tax au niveau des moyens ñun on n'a pas laissé ci moyens yi parce que on a fait tous les moyens pour que mu nekk une fête d'abord. moo xoolee ni joueurs yi jógee au stade ni ñu solo ni ñu nekkee discipliné les supporters on a mis beaucoup de moyens pour les supporters. parce que ñun dañu jàpp ne ñoom ñoo ko gëm d'abord moom moo tax ñun ñu egg et loolu noonu yëpp je pense que aujourd'hui lu mu ni dafa indi cohésion ak stabilité ci biir ASC Bokhalaat xam nga donc coupe bi ñun loolu la ñu indi mais surtout aussi daf ñu indil sur le plan politique daf ñu indil une visibilité. absolument. tey boo jëlee dans le département de Keur Massar nga dem ba département wu Guédiawaye wala nga dem ba département wu Pikine y a pas qui ne connaît pas l'ASC Bokhalaat. absolument. parce que cette coupe départementale nous a permis de jouer au stade Amadou Barry, de jouer au stade Alassane Djigo et de montrer son potentiel. Maintenant aussi, la communication que nous faisons là-dessus nous a permis maintenant, sur les réseaux sociaux, d'avoir une certaine visibilité au niveau régional, sinon même au niveau national. loolu coupe bi amee nañu ko. président xam naa li bëgg a wax yëpp du fi xej xam naa après li ñu war a li Bokhalaat li ñu war a wax ci moom dafa bari nag c'est normal xam naa après dinañ toog ñu def benn émission man ak yow avec les cadres de l'ASC pour ñu gën a xuus ci histoire Bokhalaat gën a xuus ci objectif yi et tout ça incha allah. incha allah y a aucun souci mais permettez-moi ma nuyu. Yeumbeul TV ak le travail que l'équipe est en train de faire. absolument. waaw avant pendant et après cette coupe départementale là cette finale départementale et nekkul le sport rek lañ nekk di def. moi je les vois sur le plan social sur le plan économique sur le plan politique. et je pense que Yeumbeul avait besoin de cette plateforme là pour pouvoir s'exprimer. merci en tout cas à tout le monde et merci à la population de Keur Massar aussi. merci beaucoup DG. ok waaw c'était Atidia la wax na lu am solo. parce que ñun ci structuration équipe Bokhalaat parce que ci li mu wax nii rek ça veut dire que Bokhalaat fi mu jógee sori na. te fi mu jëm tamit ils ont un avenir radieux devant. Badou buñ jógee ci loolu xam naa luñ des ci waxtu bëriwul dañu dugg ci stade départemental. Badou est-ce que jotul Keur Massar am stade départemental parce que ñu ne finale départemental bi Keur Massar nekk département ñu ne dañ koy fubali ci Pikine ak ni ñu def Pikine kër stade dafa fees ba am na sax ñu mënut a dugg. waaw Adama loolu moom wax dëgg yàlla dañuy sawar wax si parce que dafa nekk benn góom boo xam ne mun naa ni ñun ñëpp moom la ñu amee parce que la fois passée rek dañu fi organiser benn match boo xam ne dañu doon Yeumbeul Sud Yeumbeul Nord. mais bi ñu footballee ba wàññeeku j'étais accompagné de Bàcci ñëw ba saag ma ne ko match bi neex na mais lenn rek moo ci kuwaak mu ne mooy lan ma ne ko Yeumbeul Sud ak Yeumbeul Nord ñooy football fan lañ koy footballee stade Guédiawaye. waaw rawatina nag le mouvement nawetaan ñu ne ODCAV de Keur Massar ñooy football seen première finale départementale fan lañ koy footballee ñeent Pikine lañ koy footballee. donc déjà wax dëgg yàlla mu doon loo xam ne du neexul ci dégg-dégg. parce que tey jii nii boo deewoon ba biir Dakar toog fa ne far ba mooy football finale départementale ODCAV Keur Massar fan lañ koy footballee ñeent Pikine dañ lay xoolaat. parce que ñoom mën nañu comprendre équipe bu mel ni ay Farba ay Sanc bi ay Bokhalaat ay Déggo ay cosaan di football. final départemental fa lañ koy footballé ñeent footballé ko seen département Pikine lañ koy footballé donc di interpeller les autorités
ak ñëpp ñi nga xam ni am nañ ci wàllu ñu jàppale ñu defaral ñu stade parce que aussi li fi nekk ci ay talent macha allah parce que li ma koy waxee chaque jour rek boo xoolee tey nga war a football jóge Yëmbal dem Pikine coono ba nga fay daj ak frais de déplacement yi nga fay daj location stade bi mobilisation bi ngay bëgg a am yëpp tant que amoo match phare wala final doo mën a dajale sa public parce que tey xale bi nga xam ne day génn këram war a paas 200 francs dem paas 200 francs ñëw muy 400 francs mu dem war a daggaat ticket 500 muy 900 francs 100 francs mu jënd ak kiram muy 1000 francs tey jii boo amee sa ñaar wala sa ñett doom defe naa du yomb pour nga yóbbu leen stade loolu dépense la waaw day metti parce que man mii di wax yow dama fay nekk mais dafa da ngay génn gis ku ne tonton bodd wala papa bodd nooy da nga mujj récupérer dugal ko si biir parce que xel la ñoo xam ni jàpp ñu si dara donc bu ñu ko amee suñu département aussi defe naa daf ñuy gën a dooleel parce que tey mënoo am équipe bu mel ni Farba tey jii bu ñu leen Farba am na équipe bu niveau championnat doone déedéet doone waru koo am damañ ko bokkalaat wala déggoo wala sanc doone waruñu ko am mais bu ñu ko amee fan la ñuy exercer suñu passion amuñu ko fan la ñuy entraîner donc di tàllal loxo ñëpp yàlla def na aussi am nañ fi ñaari député muy honorable Bara Gaye ak honorable Fatou Sow di leen ñaan aussi ñoom aussi fa nga xam ne war nañ fa mën a eggee kàddu boo xam ne Yëmbal du fa egg ñoom nañu fa yeggal suñu kàddu waxal ñu ko joyantil ñu ko parce que soxla nañ ko yittewoo nañ ko parce que le ministre des Sports aussi nañuy dégg te xam ni loolu Yëmbal soxla na ko li département bi soxla na ko donc tey jii nii munoo ni Yëmbal am na espace Kër Massar am na espace Malika am na espace nañu xool benn espace boo xam ne espace bu baax lay doon ñu defal ñu fa stade boo xam ni wax dëgg yàlla dañu fa mën a abriter suñuy match parce que tey jii boo demee Géejawaay xam nga yow gis nga Géejawaay ni mu mel stade boo xam tey jii boo fa doon dugg amul vestiaire arbitre bu ñuy dugg dañuy xuus si ndox mi léegi da ngay andi sa ñaari équipe teg leen fa bu ñu buggee tour ndox sax si gazon yi la ñuy dem nga dem Pikine coono bi ma am coono ba fa am parce que ñun déjà pour ñu football Pikine rek waa Pikine bu ñu organiser foog ñu football seeni journée ba mu jeex tàkk ñu soog a dugal waa Yëmbal jour yi ñu lay jox ñooy priorité jour yi ñu lay jox est-ce que dina baax bu ñu la joxee benn vendredi wala benn lundi est-ce que dina baax pour nga football ci boo ko jëlu benn zone moom moo koy jël d'ailleurs suñu journée yu passé ñu ngi ko doon football le dimanche mu jul sotti mercredi dama lañ koy foofu fa lañ koy footballee Guédiawaye lañ koy footballee tey jii par exemple boo waroon football ci sa département mun a duy stade ba mu nekk plein guichet fermé tey jii boo demee fee pratiquement da ngay football pare daal dañu la fa passe football pare dañuy mujj dem di abat xaalis si suñu kees pour mun a fàtt suñuy dépense parce que pratiquement li ngay dépense sax yow mënoo ko fa jaay donc wax dëgg yàlla lu metti la si ñun ñi nga xam ne ñun ñooy acteurs yi ci les jours aussi wax dëgg yàlla di ñaan ñi nga xam ni mun nañu si jàppale te seen loxo egg na fa suñu loxo eggul ñu jàppale ñu defal ñu benn stade boo xam ne wax dëgg yàlla département bi yëpp dinañ ci gis seen bopp. am na solo Badou Sarr xam naa l'émission touche à sa fin dañ lay bàyyi nga tàggatoo waxaale sa dernier mot en même temps nga lancé waale benn message de fair play à l'endroit des supporters wala boobu ñi nga xamante ne ñoom ñooy dund nawetaan. waaw jërëjëf Adama ci côté boobu moo wax dëgg yàlla mënuñu wax ba pare duñu si wax ñuy ñaan ASC di ñaan xale yi ñu wàññi violence bi donte nit ñi dañ naan violence sax mënut a ñàkk ci sport wala leen mais buñ ko mënut a bàyyi nañ ko wàññi ba telle sorte que wax dëgg yàlla nit ñi mën parce que mënoo football match nawetaan ba mu jeex ki toog buntu këram amul jàmm ki dugg ci car rapide bi amul jàmm ki nekk si biir tata bi amul jàmm taxi bi ñu koy jël bu dee ay jigéen si nekk bu ñu fa nekkee seen jàmm jeex na donc kon nañu wàññi violence bi benn bi aussi ASC yi nañuy wax ak suñuy supporters des fois pourquoi pas di woote ay journée d'étude woo suñuy supporters toog ak ñoom waxtaan ak ñoom def benn genre ndëpp ku nekk wax ak say xale ku nekk wax ak say ndaw ñun les dirigeants aussi ñu montrer le bon exemple parce que dama naan benn Badou Sarr bu demee stade équipe bi di football supporter bi ci kaw ma ngay xool comportement Badou ci sama comportement la supporter bi jógee sama biir koñ di xool pour mun a excité wu donc ñun dirigeant bi d'ailleurs na mat dirigeant bi mu doon na ko mat ba mu jeex ki nga xam ne moom moo fa nekkal zone am wala ORCAV wala du genre na am taxawaay boo xam ni parce que daf ñu dal si benn journée ñi ñëw policier bi coow am na mais déjà bi ma yéegee rek ni mu waxee ak man mun naa ne sax daf ma saaga mais dama jàpp ni waruma ko tontu parce que su ma ko tontu am na lu nekk sama ginnaaw dama géré bi ma géré ba mu wàcc ñëw dafa ma longu daan ne ma dama la jaawale ak sànq supporters yi ma xam ne déjà su ma defoon réaction à chaud peut-être mu situation bi dina dégénérer pour di wax violence
ma ngay nelaw ngir yàlla boo ko kenn yee parce que munoo match bu mel ni Farba Boxalaat ñee la Boxalaat mooy ne Farba 2-0 nga jékki-jékki ñuy sànni ay xeer ci biir stade bi door fa ay lëkraan lacrymogène te ku xool le parrain keroog ku xam parrain bi xam ni mu mel xam yar gi ci moom ak dayo bi ci moom wax dëgg yàlla def naa journée war na mun a réussir mais pas ñu naan journée bi fi amoon keroog dañu doon sànnante xeer position dañu doon dóor ay lacrymogène nga jógee fa ñëw match bu ñu fubalee stade dañoo biir yëmbal ñee la ñaari équipe yi ña ngay jàppante équipe tel ak équipe tel ña ngay jàppante équipe yoo xam ne si football luñu dem ñu woon stade mais supporters yi parce que de grâce supporter ku neex nga dem supporter ku la neex mais li ma mën a concevoir mooy man mënuma dëkk biir jàmbaar di jël couleur jàmbaar di ko associé ak beneen couleur yow mi dëkk biir jàmbaar bëgg a supporter ji solo sa t-shirt solo sa lakos nga dem supporter ji loolu ça n'engage que toi mais nañuy bàyyi di jaawale li nga moom ak li nit ñi moom parce que dama leen ne la ma loo xam nit ñi ñoo ko moom donc violence muy ci équipe yëpp muy ci côté yëpp nañu si dimbali de grâce ñu gën ci bàyyi xel gën ci waxtaan te xam ne violence amul njariñ donc Adama pour ne pas guddal lu bari ñu ngi lay jaajëfal di am mbégte wax dëgg yàlla ak kontaan trop ci invitation bi di jaajëfal aussi ñi fi dugg muy Baro di Diop bu Daaru di Ati wax dëgg yàlla di rek Sidi Ndaw di leen jaajëfal ñoom ñëpp te di la wax ni incha allah rabbi ca kaw ca kanam parce que yéen a ngi ci benn yoon boo xam ne wax dëgg yàlla képp comme gis-gis tam vision xam ne ni Yeumbeul TV ma nga ca kanam donc di ñaan yàlla bu ci ndog-ndog am yàlla bu leen pakasal tardel ci yoon bi di ñaan yàlla li ngeen di séentu te teg fa seen bët yàlla leen fa yàlla yóbbu parce que wax dëgg yàlla ku am gis-gis tey xool xam ne ni yéen a ngi xool ci kanam donc fa ngeen xool ci kanam yàlla mi nga xam ne mooy eggali yàlla leen ci yàlla eggali yàlla mi nga xam ne moom mooy tette yàlla leen yàlla tette ba ñu dem di dégg Yeumbeul TV ni ñuy déggee Sen TV ni ñuy déggee TFM incha allah yàlla mën na ko te yàlla na ko yàlla def jaajëf. waaw ñu ngi lay sant yow tamit Badou Sarr ci disponibilité bi cher internaute lii lañ leen indiloon tey ci seen émission info nawetaan lañ leen di jox dig daje ci beneen bés ak beneen invité fii ci Yeumbeul TV.